mais lima jaxal yeen ñi jangal qur'an surtout yeen yo yeen tisé lu wax fe mu ni inni te ci daoud mu ni inna fala inni ja'ilun fil ardi khalifatan fi mun ya daoud inna جعلناك خليفة في الأرض. Parce que bu adam transition la te dafa am opposition. Bu adam transition la te dafa am opposition. Chance bi moy ñi opposé duñu citoyen à part entière te moy malaïka yi. Ata jalo fiha opposition la mais ñom duñu citoyens à part entière ay observateurs lañu motax la xew ba mu xewé ci aljanna yalla xawam kersa ndax yi mu utiliser yeb pour jox portefeuille bi adama dali xew xew bokul ak bu daoud ñaari khalifa yi bokul ya daoud inna ja'alnaka bi amul opposition malaka yi d'accord nañu motax inna motax bossam du pouvoir de transition parce que mandat électif la hukm intikhabi la du hukm wirathi kon nak set nañu ba condition yep réunir nañu malaka yi d'accord nañu ak yalla pour ni daoud mi man na nekkal wa kawak wa souf budé ci niveau daoud parce que yalla defa gis ni daoud du conservateur réformiste la ok motax mu wolu parce que kelé walu asaman la gëna min ci walu aduna motax mu nek conservateur qui nak bolé na walu asaman ak walu ki motax mon ko ya daoud à l'unanimité inna ja'alnaka khalifatan fil ard nga yoré ci roi asaman pourquoi waxuko fa do mais fahkum fahkum bayn an-nas bil haqq nga administrer souf waxul wotel ku yoré daïra ba mu yoré diné ba mu yoré tariikha moy woté bi administrer fahkum bayn an-nas bil haqq administrer li ci kaw souf way nañ ko tek bil haqq ñu ni fofu bil haqq du firi deug yani bil adl tek ko ci justice parce que administration bu ko justice yenoul togni day bare kon mu def cumul de mandat jël ne pouvoir temporel ak pouvoir spirituel motax laïcité di daqou ndax ñaar yépp lay doxale